léegi nag alpha dina ko jéem a layal ne maanaam boo gisee waa ji ne al asrar maanaam dafa bëggoon ne ñoom siru lakbar lañ ko tuddee siru lañ ko tuddee waaye siru boobu jamo asrar la ay xay la maanaam asrar bii firi ay secret sax téere bu tudd noonu bàyyi na taalifu ko lim wax maa ansalallahu biha min sultaanin yàlla wàccewut ci benn lay waaye xoolal kii dugg na fa ñu dammete ko léegi jël ko taf ko ci internet bi ñu jàpp ne ñun sufiyanke yi mënuñoo layal suñu bopp yow da ngay dem tarbiyu nekk ci tuq tuuti xamoo dara lu béy yi ñuy wax ci gàmmu yi béy yi ñuy wax ci daayira yi béy yi ñuy wax ci conférence yi nga jàpp ne Baye Niass loolu la wax ci xam-xam yow la dafa mën a layal Baye te xamoo li ci Baye wax te lépp loo xam ne teg nañ ko ci xam-xam Baye wax na ko même attaque waa ji wax ji mu wax ne maanaam Baye dafa wax ne chrétien bi jullit la daanaka Baye nee na am na ñuy jéem a wax naan chrétien jullit la wala man du yàlla du yéeféer wala nangam waaye Baye daf ne chrétien baag dégg nga xéeféer baag ñoom ñëpp yem kéeféer la al kufru kulluha millatun wahida xéeféer yëpp benn milla la ku gëm ne yàlla ñetti yàlla am yéeféer nga tey mu saxawal ne Baye Niass moom moo saxal lii nañ déglu continuer